asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Maolana Xaadimu Rasul sant bu baax Cheikh Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñu nekk fii ci dëkk bu sell bi Touba Mbacké waaye ñu nekk ci quartier bii di quartier Serigne Niane Diop ñu nekk tey ci benn lieu boo xamante ni maanaam zone de danger la bu ma ko waxee nag maanaam mooy lii nekk suñu ginnaaw dafa nekk poste boo xamante ni poste de courant la te maanaam gis ngeen porte bi nii mu ubbeekoo maanaam amul kibéer te gone moom xamul luy rey ak lu dul rey te ñi fi dëkk xamal nañu ne day rey ay mala bu fi nawet bi ñëwee te fii dafa xóot léegi nag moo taxoon tey la télévision TGR de groupe de référence moom mi nga xam ne mooy joxe xibaar yu wér te wóor doxantu ba fii ak si fii pour waxtaan ak ñi fi ne ndax ñu ngi sàkku tamit dimbal ci Cheikh Mountakha Bachir moom nga xam ne moo nekk ci dëkk bi ak porte-parole bi Cheikh Bass Abdoul Khadir ak ñi nga xam ne mooy waa Touba ci kanam ñoom ñi nga xam ne lépp loo xamante ni day maanaam day defar ci Touba rek ñoom lañ ci war a jiital ñu ngi ci sàkku dimbal bu baax a baax a baax a baax ndax yaakaar naa ne lii moom danger la ndax boo xoolee ñu ngi ci bind danger de mort yaakaar naa ne wóorut lu rey ay mala wóoru fee bàyyi ay doomu aadama ndax wóorut te ñoom nee nañ bu tawee ci ginnaaw la ñuy jaar te ci ginnaaw yaakaar naa am na beneen poto bu nekkaat ci ginnaaw te loolu lépp maanaam la range la moo tax daal ñu ngi sàkku ndimbal bu baax a baax a baax ci kilifa yi nekk ci dëkk bi moo taxoon daal jaaxle lañ def ñoom ndax nelawatuñ ba yandoor te yaa daanaka seen soxna yeeg bu nawet jotee fii la ñu jaar pour duggi kon tax na ñu ngi sàkku ndimbal ci bépp doomu aadama bu nekk ci dëkk bi te yàlla may la ndombal tànk rek nga ñëw saafara leen lii ñu ngi ci sàkku ndimbal bu baax a baax maa ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm tey nag boo gisee ñu ñëw fii maanaam mooy lii ngeen dëkk waaw ma bëgg nga wax waaw maanaam ma bëgg nga wax jafe-jafe yi ngeen ciy dund ci nawet bi bu ñëwee ak nan ngeen dund ak moom ak nga sàkku ndimbal ci kilifa yi fi nekk pour ñu dimbali leen ni ñuy dundee kay mooy waaw yàq nañ ci lool jaax nañ ci te tumuranke nañ ci itam ndax amuñu ñii bu xësee taw amuñu fu nu jaar te lii bu ab déeg lay doon te nee la ñu xam nga ne lee wóor di fa jaar ñuy ñaan ci ngir yàlla ci ndimbal ñu dimbale noonu rek jële ko fi waaw loolu daal moom kii ndax bu xësee taw daal dootuñu njaboot gi kenn dootu génn am fu ñu jëm yan jafe-jafe lay jànkonteeg bu nawet bi ñëwee pour ñu xam bu ñuy seetaan ni jafe-jafe waaw mooy maanaam am na lu fi lor sax ak mala yu fi jaar nawet xam nga mala xamul dara lor nañ leen fi ndax bu lu li jagee fii rek ñu xëcc ko mu rey ko ngeen dimbale nu daal lu ngeen lu nu ci mën a dimbalee rek dimbale nu mu jóg fi loolu daal mooy sunu bëgg-bëgg ndax tiit nañ ci de wax dëgg waaw daal mooy moo wax dëgg mooy sunu waaw kon loolu la saa baay wax ndax nee na mala yu bëri dee nañ fi. waaw dee nañ ci kay. mala yu bëri dee nañ fi moo tax ñu teel a avertir ñi fi nekkal Serigne Touba ñu def ci saafara bu baax a baax a baax a baax ndax xale xamul lu baax ak lu bon bunt bi nii ubbuñ ko te mën naa ñëw yaakaar na fowukaay la mu ñëw dugg fi mu lor ko ba tax na kon saa baay ni mu ko waxee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ndax ñoom it sonn nañ boo gisee ni ñuy waxee ni sonn nañ lool waaw ngir yàlla daal waaw ñu dimbale waaw léegi lan ngay wax maanaam waa Touba ci kanam ñoom ñi nga xam ne lépp lu nekk jafe-jafe ci dëkk bi rek ñoom dañ ciy saafara lan nga leen wax ñoom pour ñu kii ci xanaa li ma leen di wax de mooy leen nun mënu leen lu may ñoom la ñuy ñaan ci jëmmi borom dëkk bi ñu dimbaleenu rek dimbaleenu ban bu jóg fi loolu daal laa leen di ñaan nun ñëpp fii ñi ko ñu wër fii yoru njaboot loolu rek lañ leen di ñaan ñu dimbaleenu rek ba mu jóg fi waaw baax na kon jërëjëf loolu la ñu amoon nag sunu baay di ko ñaanal jàmm moom bu baax a baax a baax baax na jërëjëf waaw maa ngi ñaan itam tànk yi ngeen doxee ba ñëw maa ngi ñaan yàlla nañ yàlla sàmm seenu njaboot ci daraje borom dëkk amiin waaw maa ngi leen di sant bu baax daal wax dëgg ci lan ngay wax waa télévision TGR loo leen di ñaanal ñoom waaw ñi nga xam ne waaw téléphone comme li ma leen ñaanal rek ñaan yàlla ñu gudd fan yàlla dimbali leen waaw amiin te boole leen nag borom dëkk bi rek amiin barke waaw amiin yaa rabbal waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna si ñu ngi lay ziare bu baax di leen laaj lan ngeen di dundee maanaam jafe-jafe bi nekk seen koñ nekk kër Serigne Niane Diop yan jafe-jafe ngeen ci dund bu nawet bi ñëwee ak yan gàllankoor ngeen ci dund daal fii de jafe-jafe yu métti rek li ñu fiy dund ndax courant bi suñuy xale fii nekk te xam nga ne li mag mën a moytu xale mënu koo moytu bu tawee fu ñu toll dañuy dégg ratatat bi te avant taw sax dafiy maas xale yi di fi maas ay béy lu ne te xam nga loolu wóorut ba ci kër gi ñu dendal suñu yaay bu tawee fii yëpp day taa dañuy wiiri ci ginnaaw ñi di jaar te xam nga ne loolu wóorut mën nañoo jaar mu maas leen benn ci sama yaay ji yor ci tànk
fii lay jaar te ratatat jeeg yooyu daal dara wóoru ci li doonoon suñuy soxla daal bu ñu sañoon mu jugee fii parce que dañoo yor ay xale te xale yi dañoo léej te mënoo leen a téye fa ñuy dem doo ko yëg doo ko tin barki démboo ñaay suñu xale bi ci kër gi la fi mujjee maas am na boo xam ne fii la rey ab bee te xam nga ne si loolu wóorul ci koñ boo xam ne ay xale doo nga fi nekk loolu doo nga moo si doon sama kàddu daal. léegi lan ngay wax borom dëkk bi di Cheikh Mountakha Bassir ak ki yor porte-parole muy Serigne Bass Abdou Khadir. Serigne Mountakha Bassirou lenn rek laa koy yóbbante mooy mu dimbale ñu ci lii nii mu jóge fi sonn nañ ak ndox mi fii yëpp day taa kenn du am foo jaar di ko ñaanal nag gudd fan ak wér gi yaram yàlla na fi yàgg. kon baax na loolu yaakaar naa liggéey waa Touba ci kanam la. waa Touba ci kanam kon waa quartier Sëñ Ñaan nee nañ ngeen ñëw jël leen fi lii te maanaam ngeen defal leen ngeen jëlee ndox mi fi taa ndax nee nañ ñoom it am nañ jafe-jafe bi ñu ngi ci sàkku ndimbal baax a baax a baax. maa ngi lii nii te sant na sëñ Moustapha Bassirou te di ko xamal ne nun waa Guy Mbind gii sës ci poste courant bi ambalit rek lan diglu leen ambalit lan yor ndox mi dañuy sëkk man sama kër a ngi nii at mu jot damay génn barki démb bu sëkk naa fii ndax di ko sëkk bi tey lii ñëw waa nu mu tuddati service dafa ñëw sax tey di ma jël si di ma fay loo te man booba bala maa lekk dama ko ne sama borom kër daan nelaw bàyyi maag sax njaboot ma nekk fi ma àbb kër ne fi moom mu sax kër gi dama àbb sama kër ne fi di fi jooytu nag di fi dimbalu nag maa ngi koy jooytu nag mu dimbalu nu ci ndox mi ak mbalit mi ak ñi ñu xam ne si nag dañ ñëw sonal lool ci fu amuñu fontóor ndox dina sonal lool léegi lañ ñëw fii di ma jël si maa ngi nii añ dong sax bu ma ko amee dama koy yelwaani wóor na jëm sëñ Fall ak sama bakkanam doom maa ngi koy ñaan nag sëñ bi mu taxawuñu ci dimbali nu waa Guy Mbind gi noo ngi sonn lool noo ngi sa si poste courant bi man soxna Bali Sall maa ko wax. maa ngi sant yàlla bu baax di sant sëñ Mountakha Mbacké di leen ñaanal jàmm di jooytu ci suñ mbedd mi nga xam ne bis bu tawee suñ gone yi ci la ñuy dem ci la ñuy jaar mënuñu leen a téye ndax dañuy liggéey di indi ci suñ kër yi kon nag mënoo foo toll gàddu sa doom dem di yóbbaale ca marché ba di ko fa yóbbaale kon nag ngeen dimbali nu ngir yàlla ci suñu mbedd mii ngeen sëkkal nu ko loolu rek la ñu am ci luñ metti suñ gone yi bu tawee ñu ngi xooj ci ndox mi suñ jëre yeeg suñ bagage yëpp ci biir ndox mi xam nga ne loolu neexul dimbali leen ngir yàlla jàppale nu ci suñ mbedd mii loolu daal la ñu am ci lu ñu wax wasalaam. maa ngi leen di nuyu di leen laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram di rafetlu seenub liggéey bu baax a baax leen ñaanal yàlla na leen yàlla jàppal ci barke Serigne Touba képp koo xam ne yaa ngi jóg di yokk tànk bu raw tànk bu baax ci mbeddu Serigne Touba mi rek yàlla na la yàlla jàppale daraja yonent barke Seexul Xaddim di leen ñaanal fan wu gudd ànd ak njéggal di leen ñaanal wërsëgu yaata barkeel daraja Seexul Xaddim di leen ñaanal nga xam ne sonn nañ lool ndax damaa yor samay gone bu ñu xëyee mbedd mi day fees dell ak akum ndox duñ am fuñ jaar barki démb ndox mu taa rek tuuti rek ma génn dem marché tuuteetee sama sët bi ñu tuddee soxna may tuuteetee mu daanu ci ndox mi am na benn góor gu dëkkal goo xam ne nii moo daw yëkkati ko bi mu ko yëkkatee ma ne rafetlu ko nag wax dëgg yàlla na la yàlla jàppale ndax buñ xëyee doo mën a xëy toog yaa ngi xëy dew sëb liggéey mbedd mi xëyee mi ngi fees dell doo am foo aw doo am foo jaar màggalu Tuubaa bi ñëw yaa macha Allah yaa ngi yor say gan doo am foo leen dalal doo am foo leen kër Mara gi ñu jàkkaar lool am na benn Mara bu fi màggal si boo xam ne nii daf daaw màggal gi kenn amut foo aw doo am foo jaar doo am foo lijjanti say gan xam nga loolu lu metti la jafe-jafe bu metti la ngir yàlla jëmmi Xaadim Rasuul jàppale leen ci suñu mbedd mi jàppale leen ci suñu mbedd mi di leen ñaanal jàmm yàlla na leen yàlla jàppale dara gi yonent barke Seexul Xaadim wasalaam. mbokk jullit yi ba tey ñu ngi fii quartier Guy Mbind corniche Daara Jolof ñoo ngi ci kër Serigne Alhaji Mbacké Serigne Alhaji Mbacké nag fii ñu nekk tey mooy poste bi ñu leen doon wan mbedd mu mag mi mu ngi jaar ci buntu këram moom it lañ bëgg a jox mu sànni ay kaddu pour mbokki taalibe yi ak kilifa yi nekk ci biir dëkk bi ñu mën a dimbale leen ci lii ñuy jànkonteeg ci koñ bi kon bisimilah Serigne Alhaji Mbacké bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sahibul fadilatu Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na suñu borom doole ko yàggal lool te wéral ko doole ko tawfeex tey siir ak gëlem mboolem ay naalam yim naalal Cheikh na Cheikh Khadim yaakaari jaam ñi tànn koog mboolem taalibe yi Serigne Touba yi fu mën a ne si àddina ñoom ñëpp tey taalibe yi liggéey bi ñuy liggéey Serigne bi yàlla nañ si am lu koy njortul Serigne bi zahiran wa batinan fi dunya wal axira rak Cheikh Khadim amin bokk julli yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar ñu ngi leen di ginnaaw bu leen nuyu siyaar leen ñu ngi doole jotal suñu kàddu ci suñ barab bi ñu dëkk di quartier Guy Mbind ci Guy Mbind ñëpp xam ko ci Touba muy barabu Serigne Ba Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yàlla na suñu borom doon ñu koo fayal te tax ñu barkeem ak mboolem njaboot Serigne Touba gépp
fii ci Guy Mbind nag ñu ngi ci boori corniche su Daara Jolof boo jéggee corniche bi tuuti rek waaye de barab bu yéeme nag barab bu xam ne ci barab bu jàmm la barab bu salaam la barab bu sutura la waaye barab bu xéwal la waaye du tee nag doomu aadama ak i dëkkuwaayam du ñàkkale rek maam ay ngant rek waaye nag du ko tee sant yàlla rawatina sant sëriñ bi sant sëriñ bi mënta weesu di doomu aadama yàlla baax la nga di murit ndax bala nga doon murit da nga doon jullit kon doon jullit di murit waaye yàggal sëñ bi gëm ko wóolu ko suñu borom tawfeexal nga dëkk ci dëkkam bi loola dara gën a ko di sant yàlla kon ñoo ngi sant yàlla di sant yonent bi di sant sëriñ Tuubaa baax a baax a baax ci dëkk gi ñu dëkk ci dëkk ku tedd gi ginnaaw bi suñu borom boolee moom ci lépp nag ak fànn yëpp ba noppi te li gën a am solo ci sëriñ bi rek mooy doon taalibeem kon alhamdulilahi rabbil alamin barab bii ñu nekk nag barab bu ne sant yàlla la waaye nag dafa am ay gàllankoori sayir yu ci faral di am ci wàllu dëkkuwaay bi muy barab boo xam ne ci dafa mos a nekk barabu ndox mel na ni xur la woon wu yaatu wu mag boo xam ne ñëpp xam nañ ko laata ñu fi dëkk ak ñi fi njëkk a dëkk te yàgg fi lépp depuis daanaka lu jege ñeent fukki at wax nañ ni barab bu yàgg bari ndox la barab xur la woon at mi jot nag day fees del ba kenn du fi mën a jaar kër yi fi wéeru yëpp day fees del ak ndox mbedd yi nag moom kenn waxaaliwu kenn doom foo jaar waaw dem nañ ba daanaka ku fi yor oto sax sa garage nga koy bàyyi daanaka ba dana du jeex doo mën a génn boo bëggee génn it da ngay xuus dem ci tëli soo ko mën a jël taxi yooyu yëpp it ay ngant la ci ngant yooyu nag di suñ ko kenn ko dut borom dëkk bi muy ku tedd gi Cheikh na suñu Xaadim suñu yaakaar tey ëllëg waaye du tee nag ñu jotal suñu kàddu incha allah ci ñëpp ñoo xam ne ci mën nañ ci def benn jéego te jéego it bokk ci suñu mbokk yi nga xam ne si ñoo fi ñëw tey lii ñuy def ñi sabab jéego yi la bokk ngir mën koo yaatal ci dëkk bi kilifa dëkk bi nga xam ne si yàlla dogal na ñu mën ñoo xam lépp ci sayir xam nañ lépp ci batin sax waaye sayir ci leen du mën a xam lépp lu leen waxut léegi duñ ko mën a xam ci yenn yi waaye ñu jotal ko rek ndax suñu kàddu mën a àgg ca ñoom ba luñ ci mën a barkeelu ñu barkeelu ko ñoom it yeneen kuréel yi ne ci dëkk bi liggéey sëriñ bi it ñu ngi leen di ñaanal tawfeex tey ci raafiya ak Seexul Xadim ak ngërëmul sëriñ bi ñoom ñi nga xam ne si ñoom it luñ ci mën ñu ngi koy def di jaayante ci mel ni xaaruñ ci kenn ku du barkeb sëriñ bi lañ ci xaar ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ba lu ci waay man it ñu ngi leen ci woo ci suñu barab bii di barabu ndox yëmut ci nag barabu ndox waaye waa Senelec dañ fa tegit benn poste courant boo xam ne si bu mën nañu wax ni poste courant mobile la poste courant mobile mooy poste courant buy dox bu mën a déplacé am na ñaari pneu di poste boo xam ne poste bu fer la xam naa nag lu baax rek lañ ci jublu ñoom it ndax mel na ni dooleel courant bi rek lañ ci jublu woon def nañ ko ci jamono Sëriñ Sidi Moxtar yàlla suñu borom doon ñu ko fayal loolu rek lañ ci jublu dooleel courant koñ bi lañ ci jublu lu baax la ñu ngi leen ci sant baax jëleen ci gërëm yéen waa Senelec ak mboolem ñu ko ànd ak yéen waaye nag poste bi nag dañ cey bind danger de mort maanaam ku ko jegee mar détail mën naa jël sa bakkan rawatina fii di ndox mi di taa dafa ne ci biir ndox mi bu tawee diiru nawet bi yëpp ci biir ndox mi lay nekk bu dul nawet sax ku ko jegee mën naa lor sa bakkan rawatina muy nawet ndex ne ci biir ndox mi bu ñu mënoon dimbale rek wax ñu soppal ñu ko fekkente ni mi ngi fii jariñ ci courant koñ ba tey ñu soppal ñu ko defal ñu ko rek xëy na boobu tawax wala boobu leneen wala ñu fexe ba courant bi di fi doy te poste bi man fee jógee ndax lor na fii ay bàyyi ma ci defe naa bu dul daaw jéeg ndax dafa dee benn poto lampe fer bu mag poto lampe boobu jàpp na fi benn bëy defe naa ba lor ko lor bu gaaw nga xam ni am na sax ku ko gone tutànk gu wuti woon bëgg a jàpp bëy bi nga xam ne bu ko jàpp rek mu boole leen loolu lépp nag ndimbalu suñu borom la ba tax gone ga suñu borom dogal ba kanam des ca ci la mel mbokk yooyu defe naa wooyee waa Senelec ci lañ ko ñëwee lijjanti ba ñu waxaw ko mën a jege waaye lu ci mën a xew daal ñun dimbali ci poste boobu waaye li ñu gën a taxaw dëgg-dëgg nag ginnaaw poste boobu mooy ndox mi tamit kuñ ci mën a jàppale ñu ci ngir jëmmi sëriñ bi rawate ñi nga xam ne ci seen taxawaay yu mel nii rek ci lañ jëm ak di jaamu yàlla ci sëriñ bi di liggéey sëriñ bi ngir sàkku ngërëm sëriñ bi ngi leen di woo ci ndox mi di baawaan fii ndox mu xew rek la nag waaye nag dafa gàllankoor lu baree bari ci sunu dem sunu dikk te ay tout tànk bari na fi te lu ci baree bari mën na fee gàllankoor tu wax ne ndox mu bari moom nga xam ne daanaka bu génnee mag mu fi taxaw dalay àgg ci ndigg la lay àgg te dafa yàgg loolu nag dafa yaatu waaw du bu doon place bu gàtt sax waaye ndox mi fi muy jóge day sori day jóge ci tali ba ci ginnaaw jóge fu ne fenn la fi jóge daal fii di jëm ci luñ mën ci suñ kàttan nag sëkk ak yu ne ñu ngi koy def nag waaye teew na ndox mi bari na fi loolu kon lu ci waaye mën nañu ci taxawal ngir jëmmi sëriñ bi sëñ Tuubaa rek lañ ci woo nag woon ci kenn nag ku ci defee naka ñëw ngir liggéey sëñ bi rek te xam ni sëñ bi ci lañ ginnaaw bu lu mën a doon rek du ni sax ginnaaw yàlla ñu ngi ci jéggi kàddu googu ginnaaw yàlla amut
waaye daal bu nee sëriñ bi rek mooy woo nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy woo nañ ci suñu borom subhanahu wa ta'ala lañ ci woo kon suñ mbir daal tawakkaltu alallahi wa kafa billahi wakila lu mën a wakkil nañ ko ci yàlla te di ko def ak cant yàlla waaye nag ci sababu seer ku ci war a mën a def na ci def te yàlla tax ñëw jàpp ci incha allah ba ndox mi mën fay jóge incha allah moo xam nag ci wàllu canalisation lay doon wala ci sëkk lu mën a doon daal ba ndox mi suñu borom may ñu ci tawfeex fii suñu barab bii di Guy Mbind ci corniche Daara Jolof jàpp kër si jëm xaw a jëm ci barabu hôpital si ñaan bi ku ci mën daal lu ci waay mën a ko ci def xam naa daal kàddu yoo leen doon barkeeloo ci wàllu ndox mi nekk ci koñ bi bëggoon ñëpp defal ñu ci bëggoon ku ci mën a jàpp mu jàpp ci ngir jëmmee sëriñ bi te def ko nga xam ni liggéey sëñ Tuubaa moom sëñ Tuubaa rek ma fay ndax sëriñ bi sëñ bi laa waxoon na ni sëñ Tuubaa di nee na ku ma defal la nga man ma defal loo mënut ku ma defal loo mënut ma defal loola jomb kon nag ku bëgg a am loola jomb ñëwul wuy suñu si suñu barab bii di barabu ndox mi woo nañ ci ginnaaw buñ ci wooye kilifa yi ñu ci war a woo ba noppi nag kilifa yi yor dëkk bi jiite dëkk bi ak commune rurale beeg yu ci aju ñoom suñu Abdou Lahad Ka bu fekkee ñu ngi ñu dégg ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo di ci woo mboolem kuréel yi Touba di liggéey sëñ Touba ci dëkk bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf waaw du ay teggin sax maanaam nga wax a pare ñu tegaat ci kàddu waaye dama bëgg rek nga sànni ñaan waa télévision TGR comme ni ñu ko waxee sànq ci tàmbaliment bi ndax yaakaar naa ne ni ko suba wala tey lay mat at ñu ñëwoon Masaalikul Jinaan lañ ko ubbee tey ñu ñëw kër Sëriñ Alxaaji Mbàkke tey lan nga ñuy dolliwaat gën ñu ko ñaanalaat ñaaxaar ñu ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi ndax ñoom liggéey Sëriñ Tuubaa dong moo leen ñor dëgg la jërëjëf waaw kay jërëjëf mbokk mi ngi lay nuyu di la siyaar baax seen xidma bi ngeen di xidmaal sëriñ bi ndax liggéey Sëriñ Tuubaa dafa yaatu kenn ku nekk ak yoon wa nga mën a jaare ba liggéey sëriñ bi waaye li ngeen def ci liggéey sëriñ bi la bokk te liggéey yu kawe la ci liggéey sëriñ bi ndax yaatal bokk ci liy yaatal liggéey bi ak bokk ci liy fésal liggéey bi di ko wone liggéey bu am solo la kon waa TCR maa ngi leen di ñaanal tawfeex taysiir di la ñaanal ngërëmul sëriñ bi fu ngeen bëgg àgg yéen a ko xam sunu borom mi àggale jaam fu ko soob ba mu àgg sax mu foogee ko ni sunu borom àggale ko fu kawe njortam seen tere bi di TCR yàlla na ko sunu borom àggale fu kawe seen njort bi jaay seydina Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa bi jaay Cheikhna Cheikh Khadim radiyallahu taala anhu